bismillahi rahmaani rahim laaj boobu mbokk moomu laaj mat naa bàyyi xel mooy jigéen buy julli ndax ay tànkam sañ naa muri ay tànkam muy feeñ. loolu day masala xilaafiya maanaam am na ak wuute ci borom xam-xam yi waaye jumhurul fuqaha moom mooy ñi ëpp ci borom xam-xam yi di ngirum Malik Shafii Hanbal ñoo bokk wax juñ ci wax. ñoom dañuy jàpp ne tànk yi ci awra ji lay bokk, awra ji nga xam ne moom faaw mu muur ko door a mën a julli ci lay bokk. allahumma xanaa ngirum xanafiya Abu Hanifa ñoom moom dañuy jàpp rek ne tànk yi bokkut ci awra ji maanaam jigéen ji sañ na koo julliwaale muy feeñ. jumhur bi nag te mooy almalikiya ci la bokk Shafii Hanbal ñoom dañuy sukkandikoo ci xadiisu ummu salama boobe te yonent bi waxoon ci ne ida kaana dirxu saabigan yugatti zuhura qadamayha waaw nga xam ne day mbubb mi day jot lool ba muuraale ay ndëggoom yëpp loolu tax ñoom ñëpp ñu maase ñu ne kon jigéen ji faaw rek muur ay tànkam door a mën a julli. sañ naa sol ay kawas wala robb bi sol mu gudd ba tànk yi feeñutut. bu sujjootee nag ndëgg yi feeñ ca gannaaw moom loolu duñ ko ca boole waaye kaw tànk yi moom faaw mu muur ko. waa Malik sax niñ koy jàngalee ci seen téere yi moom dafa leer jëfar sax noonu la ko indee maanaam day wax rek ne jigéen ji moom léppam awra la ba mu des xar kanam bi ak tenq yi nga xam ne loolu tànk yi duggaale na ca. saana ilaahi bil munajihati wa bada